mais njulluwaay si wàllu rab boobu noonu. est-ce que dina tax jigéen du am doom. waaw wala dina tax tamit jigéen du mën a am jëkkër. waaw oui rab xam nga tey góor nit xale bu góor tey bu amee rival lañ koy wax de mooy maanaam ñaar ñu bokk benn gel waa ji rek lay bañ soo tey bëggee benn gel di ko doxaan ba nga xam ne beneen waaye mu ngi koy doxaan doo bëgg waa ji intérieur sa xol doo ko bëgg parce que li nga bëgg la bëgg waaw léegi nag su ko defee rab bu nekkee mu ngi nekk ci xale bu jigéen bi du bëgg xale bu góor bu ko jariñoo surtout bu koy takk moo waral day def ci xale bu jigéen bi loo xam ne xale bu jigéen bi day jékki-jékki rek bañ góor bu ñëw ñu ànd ba mu yàgg rek muy def yu con yi wala xam nga di def lu doyadi ba xale bu jigéen bi xale bu góor bi bàyyi ko fa dem uti keneen wala ku ñëw rek dem ku wax daal ba mu des sëy rek doo xam lu ko dàq wala ku ñëw rek mu fexe ba nax la tëddee la doo am na fi man xam ngeen li xew ci réew mi ñëw nax la tëddee la dow en tout cas doo am bonheur ci côté boobu soit bu la yàlla dimbalee ba nga daje ba nga sëy bi du neex parce que da nga am rab àndandoo bi dalay defloo yu con dalay defloo yoo xam ne sa jëkkër dalay xol bi di tàng soo leen waxee ñaari baat wéranti boo leen waxee ñaari baat xuloo boo ko gisul da nga koy namm mais bu duggee ci kër gi bu mel ne mar day taale loolu rab moo koy def waaw ak di la utiliser sa jëkkër boo leen demoon sax ba war a ànd du mën li mu war a mën wala pour nga am doom lu mu fa def rab bi génnee ko avant ngeen di sëy yéen ñaar rab bi profité sëy ak yow waaw boo nekkee jigéen góor nekku fi ngay gënt di sëy ngay énerve sa bopp di métti koo waxal ñaari yoon bëgg ko dóor rab dafay tere jigéen sëy dafay tere jigéen am doom kooku moom ñëpp dëppoo nañ ci waaye rab dindi rek dalay tere am alal dalay tere jàmm même boo amee alal gis nga moo tax des fois nit day ñëw ci yow lu mot a leeral la ne la dama sonn waaye ay jamono 2000 nangam wala at nangam munoon naa mais bi muy mun du dem ci sëriñ bi muy mun du ñaanlu du muslu du def dara soo waxee sax muy sànni loxo sëriñ yi ay nangam lañu sëriñ yi am na ay bandi de maa ko wax mais am na ñu baax am na ñuy nax nit ñi mais am na ñu ragal yàlla am na ñuy nax mais am na ñu dëggu am na ñoo xam ne alquran moo leen gënal lu ñu am parce que ku yaakaar nit ñi ñoo lay defal nax nga sa bopp yàlla moo yor nit su la ñëpp bàyyee te yàlla téyi la am nga sens bu la ñëpp jàppee te yàlla jàppaloo du tus kon fexeel ba yàlla jàppala léegi nga gis koo xam ne bi jamonoom di neex du dem ci sëriñ soo ko nee nii sax mu ne non rab mais mujjantal day daanu rab bu nekkee ci yow yàgg da ngay daanu yàgg da ngay yàqule dafa jënd oto bi accident wala dafa yore bitig ba mu yàgg mu lakk wala da doon commerce ba mu yàgg feebar daaneel ko dafa AVC rab mujjantal gi yëpp da lay yàqal moo tax yow mi nekk ci jàmm fi nga yoree xaalis demal nga seeti koo wóolu mu génneel la sa rab musulu la balaa alal ji dem ba pare ngay ñëw naan ci sëriñ bi toog naan ko yoratuma dara la ma yoroon dem na fekk rab bi yàq na ko bu yàgg ku rab nekk yàgg balaa ngaa dee rab bi dina la yàqal kenn mënu si dara kenn mënu ko dindi fuñ koy dindee rab ku mu nekk ci yow yàgg lu sa affaire baax balaa ngaa dee di nga yàqule ba ñëpp teg ci bët ñu naan dafa tooñoon di wak liggéey rab moo la yàq waaw nañ ci bàyyi xel bu baax. loolu wérut rab dañ koy génnee ci nit comme ni ñuy génnee dëgg xam nga dëgg bu jam nit waaw ni ngay daggee ni la dëgg di jamee xam nga sa wee bi boo ko daggee mën na ñëwaat karaw boo ko wotee mën na ñëwaat mais ni la dëgg di jamee nga ñëw loqarti dëgg bi buddi sànni teg fële mu wér noonu la ñuy def rab man am naa loo xam ne su ma la ko defaree dama koy côté wax naa ko yoon takraar wa miraar ci sa biddiw lay jaar côtéel la fa sa rab wax naa sax biddiw bi nu muy yooyu am naa ay émission yu ma ci wax mu ngi ci internet bi bu delluwaat di nga ko gis rab da nga koy génnee buddi sànni teg fële waaw léegi nag kii faj rab moom moo war a jël ay matukaay yu mot sëkk sinon moom la rab yi di dem ci njabootam parce que booy faj ay rab wala di faj ay jinne ku jinne jàpp mooy ñi dof nañ ma baal ñi nga xam ne dañoo dem ba dépassé nit parce que tellement que jinne yi ñoo leen jaxase bu ñu dépassé loo leen nit boo leen di faj
te jëloo matukaay yi nga war a jël ci sa njaboot mooy sarax yi nga war a defal sa njaboot rab yi buñ jógee yàgg sa njaboot la ñuy attaqué ji waaw mais nag rab dinañ fekk ko am rab génnee rab yi sànni fële mu wér péng dootul am rab ba ilaa yawmi diini loolu moo gën rab mënul génn rawxaan la ñu mënul takkale ak nit loolu kenn mënu ko dindi takk ndeer kenn mënu ko génne ak nit comme kon mooy xuddaam malaaka kenn mënu ko génne ak nit parce que malaaka chaque takkusaan am na ñaar ñuy di relevant chaque jour am na ñuy relevant chaque julli takkusaan ba pare ñaar dañuy ñëw bees wutu yeneen ñaar ñi fa nekkoon yeneen ñaar ñooñu dootuñ ñëwaat ci yow ilaa yawmi diini jeex na tey fi mu nekk ni yow boo jullee seen kër ba pare ñaari malaaka yi toog ci sa mbagg yi dañuy dem yeneen ñaar ñooy ñëwaat waaw kon malaaka dina ñëw si nit waaye nag ñaar la kii di bind sa yu baax yi kii di bind sa yu bon yi yàlla tuddee leen kiraaman kaatibiin yaalamuuna ma tafaluun ñu tedd lañu ñooy bind waaye léegi nag boo ñu ne ndax léegi tey boo summeegu woon ba set di def njaaloo te malaaka du gis lu xaraam nan la ñuy def nan foofu laaj naa leen ko boo malaaka du gis lu bon nga summeegu ba set di njaaloo yàlla bu mu doon kudul sa jabar ngay moy su booba bakkaar bi xet lay am malaaka yi ci xet boobu la ñuy appapare dañu yore ay analyse xet bi boo leen nekkee ci néeg bi wala ci hôtel bi di def nag sudul noonu am na benn xet buy ball foofu ci hôtel bi xet boobu la malaaka yi di capter dugal ko ci seen laboratoire yi génnee analyser ko génnee degré bi bind loolu yóbbu noonu lay demee bu nekkee yu baax nag boo ko defee léegi ñu bind ko léegi kon malaaka day ñëw si nit jinne yéen a bokk jinne yi moom ñun ak ñoom ñoo bokk marché yi ñoo bokk oto yi ñoo bokk hôtel yi ñoo bokk mbalit bi ñoo bokk kër yi ñoo bokk lépp rawxaan yi ñu ngi ci ñun di ñu aar nit ku nekk yonent bi may na la 313 rawxaan moo tax mu gën ñëpp nit ku nekk yonent bi tax nga am 313 rawxaan ñii ñoo lay aar boo nelawee bu ngelaw duggee ñu génneeku ñii bu weñ duggee ñu génneeku ñii soo bëggee xef-xef ñii soo bëggee lekk lu nekk xuddaam moo ngi ci ñun comme ni takk ndeer ndekkee ci ñun xuus contrôle mu ngi ci biir àll bi ak ci géej gi des fois nga gis leen des fois doo leen gis kon rab dañ koy buddi sànni teg fële bokkul ci nit. dëgg la am na solo. Cheikh mais jubluwaat bi beneen question wàllum bayre ak wërsëg ñaar yooyu noonu ku ko bëgg a am lu waaw wërsëg yàlla moo koy maye waaye nag nee na nga ñaan ko parce que moo wax ne allahu latifun bi ibadihi mu dugal jaam yëpp mu ne nag yarzuqu mooy wërsëkal man yashaa'u ku ko soob ci nit ñi léegi nag moom moo ñeewente jaam ñëpp mais mooy joxe wërsëg ñi ko neex yàlla nag kum joxul wërsëg amul ku jotul sa wërsëg moo am ak ku xeeb sa wërsëg léegi nag wërsëg dafa sutante léegi nag bu ñëpp bëggee milliard sëñ bi ñëpp mënuñu am milliard soxna si ku nekk nag ñii seen wërsëg xel la ñii seen wërsëg xam-xam la ñii seen wërsëg taar la ñii seen wërsëg alal la ñii seen wërsëg leneen la léegi nag ku sañoon nag da ngay am xaalis la nit ñi bëgg xaalis nag liggéey da koy maye waaye am na ay ñaan am na sirru xaalis nag jarul weddi wax dëgg yàlla nag am na ay ñaan yuy maye alal am na ay ñaan yuy maye xaalis am na waaye kooku moom kenn du ko joxee nii non man xaw ma nag keneen dem leen ci keneen mu jox leen ñaanu xaalis gratuit mais man ñaan bu lay may xaalis man de am naa ko mais joxe wu ma ko gratuit li may joxe gratuit dama koy wax devant tout le monde mais ñaanu xaalis bi ma ci am maa ngi ciy sant yàlla ci laa am li ma am mais nag lu ma ko joxe gratuit. léegi tey dañu ñaan xaalis boobu noonu yow boo ko mayee après. lan la war a def noonu ci xaalis bi après nag wala da koy. def lu baax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax man dama leen faral di wax naan defan iza waqatil waqi'a laysa li waqitiha kaadiba benn saar la bu nekk ci alquran soriwut mu ngi ci saaru suuf yi ku koy jàng guddi balaa ngaa dee di nga nekk patron di nga nekk borom alal kooku mat na jàng yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ku koy jàng guddi balaa ngaa dee di nga nekk borom alal ba pare saxaaba yi jëloon seen alal di ko yàq ñu ne leen waaye yéen da ngeen di yàq seen alal ñu ne parce que ñun tiituñu ñun duñu ñàkk ñu ne lan moo tax doo leen ñàkk ñu ne parce que yonent bi xamal nañu benn saar boo xam ne ku koy jàng doo ñàkk da ngay gis benn saxaaba bu ñëw dépassé jël lu mu yore yëpp joxe ko mais subaa mu amaat ko ñu ne lu tax mu ne parce que yonent bi xamal nañu saar boo xam ne ku koy jàng saar bi nag yoon la tali la mais am na ay raccourci yooyu nag am na feneen ak feneen des fois nag nit seddal sa xol nga bindal ko loo xam ne da ngay
nga bindal ko loo xam ne da ngay waat dootul ñàkk ba ilaa yawmi diini. yàlla du weddi boppam. nit mooy weddi, nit mooy wax weddi, mais yàlla du weddi du wor, yonent bi du weddi du wor, alquran du weddi du wor, nitu yàlla du weddi du wor. waaw moo tax wërsëg am na nuñ koy sàkkoo, am na ay aaya ci alquran yoo xam ne aaya wërsëg la. boo yeewoo suba teel di ko jàng sa wërsëg day yomb nga dajek moom. booy tëddee guddi di ko jàng day yeewu nga dajek moom. waaw mun liggéey taxut am alal. am na ñoo xam ne ndeysaan suba duñu yendal mais amuñ dara. am na ñoo xam ne sonnuñu dañoo set wecc mais foo leen fëggee ñu jox la xaalis. bu ñu solee sol yére bu rafet set wecc xeeñ parfum bu neex di war oto bu luxe di dem seen yoon. seen noon yi di dee te mënuñu si dara. loolu moo baax fexe leen am loolu di sol lu rafet lekk lu neex jaamu yàlla xeeñ lu neex di julli yore kurus bu rafet baxana bu rafet defaru ba baax di jaamu yàlla ragal yàlla ku la bañ na dee mënul si yow dara. wërsëg la. bayre kaaraange moo koy jiitu. waaw parce que boo amee bayre amoo kaaraange di nga yàqule wala nga yàqu te li lay may chance mooy nga yàqule. te dara ginul métti yàqule exemple tey nga jënd tey benn oto jëndee ko tey 40 millions wala vingtaine de millions wala 20 millions nga xëy oto bi daanu yàqu wala oto bi tàkk nan lañ ci yàlla musal wala kër wala leneen wala nga jënd gaal di dem ci géej gi gaal gi suux wala nga jënd camion muy daw mu daanu wala yeneen ak yeneen yoo xam ne yàqule la nga jënd ubbi centre commercial mu lakk tey kaaraangi mooy jiitu bayre soobu ci topp mais nag en général kuy am sens mooy am bayre amul kaaraange alal bi dem mu des sinon moog alal ji ñëpp ñooy ànd dem moo tax kaaraange tamit am na alquran am na ci junni aaya yoo xam ne kaaraange la parce que alquran boo ko séddalee dafa am junni aaya yoo xam ne defal la waad alfu waad mooy junni yoo xam ne yàlla dinaan su ma leen jàppee junni yoo xam ne yàlla da leen di bégal junni yoo xam ne da leen di waar junni yoo xam ne da leen di xëppe junni yoo xam ne muslaay la junni ñaan junni histoire maanaam xewoon na ak téeméer ak juróom-benn téeméer ak juróom-benn fukk ak juróom-benn yoo xam ne dañ ko changé dañ ko supprimer mu ngi ci alquran mu wax ko ci arab alfu waad alfu waid alfu axbaar alfu qasas ak alfu taawuz ak alfu du'a ak sitt wa sittuna nasikh wa mansukh loolu moo nekk si biir alquran kooku nag ku ko xamul na nga téye ci alquran waaw ndax am na ay yoo xamante ni kenn tey valete doxatul am na ci kaamil bi ay yoo xam ne kenn mënatu ko atte def am yeneen yu ko daaneel nit xam nuñ ko mën a leerale yeneen aaya yeneen droit yoo xam ne ñoom la ñu voté après droit yooyu ñu supprimer ñu jiitu woon ñu voté yeneen ci kawam loolu am na ci alquran kon nit da ngay jëkk am kaaraange alquran gaaw na ci lii laa fi quraysin da koy def falaq da koy def naasi da koy def yaasin da koy def wadduha da koy def ay saar yu bëri waaw am ci lu wér rek waaw ay kaaraange la ba nga xam ne lammiñ du mun ci yow dara parce que am na lammiñ yu bon am na lammiñ yoo xam ne lu ñu wax day am na lammiñ yoo xam ne tamit lu naroon a baax suñ ko waxee mu yàqu mais yàlla moo leen bind am na tamit bët yoo xam ne baaxuñu bët yoo xam ne duñu gis lu baax suñu gisee lu baax suñu xooloon lu baax mu yàqu parce que yàlla moo leen bind kon yaa ngi dund ci àddina bi di dund ak ñoo xam ne doo leen gis duñu ay nit ba pare di dund ak ay nit ñoo xam ne bëgguñu ku leen raw ba pare di dund ak ay nit ñoo xam ne sa noonu waajur lañ woon te gis nga très important nit xam ay noonu waajuram bul nangu am noon nag mais da ngay mot xam ne ku bëggul woon sa baay du la bëgg nga mot xam ne ku bëggul woon sa yaay du la bëgg mais nag bu ko jàppee noonu bul gis ne noonu la soo gisee ne noonu la doo def lu baax da ngay soxor parce que ku fàttaliku soxor mais nag yow jàppal ne noonu la rek yow ngay def lu baax waaw su ko defee nag boo amee kaaraanga ba pare nga ut bayre lu neex la bayre lu baax la nga am ñu lay tudd ci lu baax nag parce que bayre mun nga ko am fekk du bayre bu baax day boo demoon fii tey fekk fii yàlla nañ ci yàlla musal tey nga def fi njombe suba journaux yëpp yow la ñuy xëyee télé yëpp yow la ñuy xëyee ñëpp yow la ñuy xëyee mais nag du bayre bu baax bu nekkee nag da nga am bayre bu baax boo xam ne dañ lay tudd ci lu baax di la wax ci lu baax nga saf nit ñi
foo toog nit ñi di la wër ngay def lu baax man de bëgg naa ko waaw ñëpp ko bëgg waaw voilà. macha allah sëñ Cheikh daanaka waxtu bi léegi mu jeex na. benn question laay laaj moom mooy ci wàllum at bu bees bi nii ñu dugg si 2020 bi. ñu bëggoon xam lan nga gisagum ci at bu bees bi. at bu bees bi li ma ci gis ñetti naqar la. wax naa ko lu yàggul. benn bi mooy waa tali bi. gis nga tali bi. buñ ci jógul bu baax a baax. li muy rey ci at bi moo ëpp lu mu doon rey yal nañ ci yàlla musal nag jarut wax ba mu leer am na fu ma ko junjee rek mais gis nga tali bi nañ ci jóg bu baax loolu gis nañ ko ci mbaaxu yàlla ñaareel bi mooy affaire sport bi dina yëngal réew mi dinañ ci am naqar soit bëri soit football soit leneen ñetteel bi mooy ci ñi nekk bitim réew dinañ am ay tiis soit benn réew dina jékki-jékki révélé ñu bëri wala mu génne wala coow wala wax wala feebar wala dinañ am lu leen neexul ñett yi laa ci gis waaw football bi tali bi football bi ak tukkikat yi waaw yal na yàlla def xéewal nag yal na ko yàlla changé yal na ko yàlla jàmmal parce que ku saxoo di def sarax musiba du la dal waaw sarax ku saxoo di def sarax musiba yu bëri du la dal mais nag Sénégal xamuñu lan mooy sarax def mot a leeral parce que sarax dafa am ñu ko moom dafa am nu ñu koy génnee imaginel tey bu yàlla ne ñii ñoo moom sarax yow joxoo ko ci kenn yow da nga maye sa alal maye ak sarax bokkut parce que yàlla dafa ne sarax juróom-ñetti lañ koy jox mu ne innama sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilin alayha wal muallafati qulubu wa fi riqab wa gharibin wa fi sabilillah wa ibnu sabil juróom-ñetti soo ko joxee ci ku bokkul ci juróom-ñetti ñi dafa mel na nga jël rek maye mais nag bu nekkee sarax nga génnee ko te sarax boo koy génnee ko ngir yàlla mën nga nax wax maa ngi sarax ngir yàlla na ma yàlla fànqal mais bul ko wëndeel sa bopp ba pare nga yéene jox ko benn taalibi wala nga jox ko keneen koo xam ne waaye laago la wala dafa néew doole wala amul dara nga koy yéene li waroon dal ci yow dal ci moom yow kay saraxel ngir yàlla rek nga ne yàlla musiba yaa ngi noonu maa ngi noonu yow yàlla xam nga nooy def ba musiba bi du ma dal yàlla du ci lor keneen yàlla moom mën na jël musiba bi sax of ko mu nekk ferñeent mu nekk ngelaw mu dem yoonam kon sarax respecté leen ko ngeen topp ko bu baax waaw nga xam nag ay sarax yi nga war a génne te sarax aussi wax naa lu yàgg day changé waaw day changé sa sarax day changé waaw parce que journée bi ak at bi xam nga tey boo ne 24 heures am nga 24 ba muy 30 muy weer ba muy fukk ak ñaar muy at 24 plus 30 plus 12 day nekk 66 mu nekk Allah léegi nag ci biir loolu olof yi di ko séddale ak naar yi nit ñëpp rek ñu ne 3 mois yi mooy nawet 3 mois yi mooy noor 3 mois yi mooy cooroon 3 mois yi mooy lolli 3 mois yi lolli am na luy loo xam ne ci lay ñor waaw am na loo xam ne ci rek lay ñor yeneen 3 mois yi mooy 3 mois nawet day taw rek garab yi dañuy meññ yeneen 3 mois yi mooy 3 mois noor day commencé tàng 3 mois cooroon yi tamit ci la garab yi commencé di meññaat mu tàng jër kon am na sarax yoo xam ne boo ko gisoon tey exemple jamono yi ñu toll nii tey boo ñëwoon ma gis sa sarax ma ne la mango la nooy def est-ce que mango am na Sénégal instant yi Sénégal amul mango jamono yi kon il faut que sarax bi day changé waaw mais am na jamono yoo xam ne bu ñu la nee saraxel damb mango da ngay dem syndicat fii rek nga jënd benn damb mango saraxe ko te ci yooyu dañ ciy saraxe fruits yi dañ ciy saraxe sarax c'est pas xar rek wala nag bu nekk dafa am lu mu def xar dafa jëndaat nit gëlëm jëndaat nit nag jëndaat nit koo xam ne nag dañuy tiit mu dee wala mu ñàkk dee wala musiba wala yu tëj wala yu mel noonu mun na saraxe yooyu mais ay tijjeegu yi wala ay tukki yi koo xam daf bëgg tukki bëgg jëkkër bëgg tukki bëgg jëkkër bëgg am ay oto bëgg yeneen yi bëgg yenn billet yi ci yenn yi lay saraxe kon kooku saraxam ak sarax ñale du bokk kon mente waaye te nag sarax yëpp baax saraxel rek te yàlla tax waaw. am na solo suñu Cheikh Arouna daanaka waxtu bi jeex a tàq na. di lay remercier bu baax a baax di am contentement di la bàyyi nga tàggatoo askan bi. waaw xanaa di tàggatoo sama xarit yi rek am na fa ay soppi waaye am na fa ñoo xam ne mooy loolu man nag nuyu naa ñëpp koo xam ne daal sa xuloo waale laa maa ngi lay jéem a convaincre nga ñëw kaa ñu waxtaan dinañ juboo vraiment tamit di nuyu soppi yëpp di leen ziyaara di leen masawoo coono di leen baalu xaq di leen wax ne Cheikh Arouna amul benn problème déedéet rek buy wax moom dëgg bi rek lay wax
waaw mais amul benn problème tàngut soxorut iñaanut waaw vraiment daal maa ngi jéggalu ñëpp luñ ci wax loo xam ne njuumte la yéen a ñu gën a mot yéen ngi toog ci seen biir salon yi wala ci seen biir place yi déglu woo leen kenn toog attentivement di ñu wax te wax dafa ñaaw parce que nit ki buy wax ak geste yi muy def ak ni muy waxee mais yéen rafet ngeen waaw rafet ngeen xam ngeen lu rafet xam ngeen lu baax luñ ci wax lu baaxul ñu ngi leen koy tuub di raam di leen ko jéggalu luñ ci wax lu baax ñu ngi leen koy yéene yàlla na ci yàlla def xéewal di nuyu ñëpp di la nuyu di kontaan ci yow di nuyu mbokk mi di kontaan ci moom di nuyu ñëpp rek di wax ñëpp asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu